kon aaye ji dafay wax nañ jaamu yàlla wéetal ko bañ koo bokk ak kenn ndax bokkul ñoo kenn buñ ca baxee ko lay firndeel suñu jaamu yàlla ne yàlla nangu ko mooy ñi rafetal jëmee ci suñu ñaari waajur yi ñaar lañ ba ñett lañ yoo xam ne yàlla du leen teqale ci alquran ba alquran jeex fu yàlla ne topp leen ma rek dafay wax ne topp leen sayduna muhammad wa atiu llaha wa atiu rasula loo mën a topp yàlla te sa topp yàlla nga dëppalewuloo ko topp yonantu bi sa topp ga yàlla amul ci soxla ñaareel bi fu yàlla waxee ci alquran waaw joxe maanaam dee leen julli dafay wax ne joxe leen asaka loo mën a julli am alal joo xam ne mat na nisaab asaka war ca te doo ca génnee asaka sa jullee demut fen wa aqimu salaata wa atu zakata alquran ba alquran jeex fu yàlla ne jaamu leen ma bu cay jeexal rek na rafetal leen jëmee seen ñaari waajur yi wa abudullaha wala tusriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana ñoom tanal li gën a yaw li gën a doy waar waaw la yàllay indi waaw nag ci xam-xamu balaaka tufidul istirakiya dafay tegtale ak bokkaale boo defee benn bi defoo ba ca des fay mel ni defoo benn ngay boole ñaar yëpp mbaa nga ba ñaar yëpp waajura foor mooy cinu ñaareel yi ñu yàlla toggee mooy cinu ñaareel yi ñu yàlla toggee togg ak cin gu njëkk ga mooy togg ak rooxu yàlla ca wéet jëfandikoowul benn matière ba rooxu di roox waaye bi mu bëggee nag rooxu sol jëmm dafa jëfandikoo matière ab toqantal mën yu ci góor ak jigéen jaxase leen denc ko fam ko denc ba doom man caa sosu yàlla ne kon bul fàtte sa waajur yooyu loo mën ci rafetal ci wax def ko loo mën ci rafetal ci jëf def ko loo mën ci rafetal ci comportement def ko boo déggee mu ne imma yablughanna indaka al kibara xam nga waajur wu màgget moo gën a naqaree nekk ak waaye waajur wu ndaw mënal boppam lépp xam na ci ñoo xam ne di leen seen bàyyi magee bariwut léeg-léeg sax yàlla may leen ñu nekk ponkal moo xam ne koo ki gis buy dox ak baayam ngay foog ne moom ak baayam rëy ba ëpp baayam doole kooka kay moom baayam mi pour yore ko jëfeetut ci moom waaye koo xam ne dafa màgget a màgget ba lu mu def yaa ko defal lu mu man yaa ko manal bu sa xol yaatuwul rek nga jéppi ko bu sa xol yaatuwul tamit moom mu jéppi la te ñaar yi bu ci am nga yàqu màgget moo xam ne yaay sang yaay defar yaa koy lexal mu lekk yaay yëkkati di ko tëral waay bu la ci yàlla nattoo nga dajee sekku naqari deret te loolu mooy sa sens xam na nooy comporté woo ci moom rek yàqoo fi faw kenn du la mën a defarti kon fala taqul lahuma uffin mu ne tamit wala tanharhuma bu leen gëdd waay maanaam sa ndomba tànk ji nga takk ak sa xam-xam bi nga am sa waajur warul koo xam sa waajur boo koy tiim rek ngaa war a sumi dàll sukk jox ko ñaari loxo tàllal ko say loxo moo tax mu ne wax fid lahuma janaaha dulli da nga war a wàccee sa pouvoir wàccee sa daraja ci sa kanam waajur waaye sa waajur warta xam-xam sa xam-xam warta xam sa alal warta xam tamit sa daraja xoolal yàlla baax mag ñuy fonkloo waajur ba ñuy ñaanal lu ñuy ñaanal suñu waajur sa yàlla ñu koy sas lu wax mu ne kuy ñaanal di say waajur sa ndey ak sa baay ne yow yàlla sama yaay ji ak sama baay ji ba ma nekkee ndaw di yàq sama bopp nañ ma yërëmee woon maa ngi lay ñaan yow yàlla nga yërëmee leen ko bu leen ko yàlla yërëmee ngi dem aljana étape boobu nga toll mënoo dara sa baay am ñëwenti nga dund sa yaay am ñëwenti nga dund maanaam boo feebaree sax ñi dem yàq seeni nelaw jëndi ordonnance ak fu ñu ko mën di jëlee bëgg rek nga dund waaye noona kay ku fa tolloon tey bu ko sa baay yërëmee sa yaay ak sa nangam bu ko sa borom yërëmee sa baay ak sa yaay rek nga dem aljana ñu dem aljana kama rabbayaani sagira